fit fulla fayda ak farlu gi footballkat yi Sénégal yi wane démb ca Qatar moom la yéenekaay yi xëy di bàkk ñu bari ci ñoom xëy ab waxi Youssou Ndour ja il fallait le faire on l'a fait maanaam des ko waroon a defees na ko nii la ko journal Les Échos bindee ci xëtamu njëkk Sénégal ma nga ci huitième de finale ya ndam li mu am ci kaw Équateur démb ñaari bal ci benn moo leen yóbbu ci huitième ya journal bi nañu démb la ñu gis Ismaïla Sarr mu rakkaaju démb la ñu gis Iliman Ndiaye mu mel ni fitt gu mbër sànni ci terrain bi moom journal Les Échos mi ñu xamal ne capitaine Kalidou Koulibaly mooy l'homme du match mi ngi ñuy xibaar it jooy yu rëy yi El Tactico Aliou Cissé jooy démb ba max ba jeexee record yéen kay bind ci xëtam mu njëkk ne gaynde yi matal nañu waar wi stade yéen kay ne ko ak ndam lu rëy te jekk Ismaïla Sarr mi ñu xamoon moom la ñu gisaat démb yeneen réew yi Afrique ya ca Qatar it journal bi mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé wan na leen yoon wi le mandat nañu gaynde yi wane nañ démb ne lépp looy def defe ko ak xol di nga ko matal bonheur national illimix di bànneex bu amul fu mu yam moom la journal Source A gis ci yëf yi ba di ñu xamal ne Sénégal mooy réewu Afrique bi njëkk a jógi bagaasam ci huitième de finale yu coupe du monde Qatar bi coupe du monde bi buñ ci bëggee sori faaw dañuy pare ngir jonjanteeg équipe bu ñëw kàddu yi Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Source A équipe bi ñu jonju démb di waa Équateur seenub entraîneur Gustavo Alfaro mi ngi wax ci Source A ne ci milieu de terrain bi ci la ñu ñàkkee match bi ne bal bu ñu yor bu ñu yeggee ci milieu bi footballkat yi Sénégal yi nangu ko moo tax mujj gi dañ doon topp ci ginnaaw bal bi rek di daw ñu daw xooli xët mu njëkk L'Observateur mi ñu xamal ne lu rëy la guney Aliou Cissé yi def démb njàngatu Pape Fall Pape Malick Diakhaté ak bu Henri Camara jëm ci maxub démb bi mi ngi ci biir L'Observateur Henri Camara ma ngi fay wax ne Boulaye Dia mooy ku ñu munta ñàkk ci max waaye nag Ismaïla Jacobs moo ma bett ak bànneex ndax li muy wane ci coupe du monde bi L'Obs nañu waaye ñenn du Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr ñoom ñaar aw yoon dëgg lañu wane ci maxub démb bi Soleil national ak journal L'Info ñoo bokk gis-gis bu ñu am ci gaynde yi ñu gis démb baat bi benn la héroïque Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaañi def nañu ko bés bi le jour ne leen ci defin wu rafet sax kàddu Aliou Cissé ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne victoire bi déjee nañu ko Pape Bouba Diop Bruno Metsu ak Sadio Mané li gaynde Sénégal yi def démb mu di qualifié ci huitième de finale coupe du monde Direct News nee nañu bañ ko gëjee am ak léegi mat na ñaar fukki at Vox Populi wax ñu ne ñaar fukki at ginnaaw bi Sénégal duggaat na ci taarixu football waaye nag kaa am na ndax Sénégal Angleterre lay dajeel ci huitième de finale yi Kalidou Koulibaly ni ñu ci yéenekaay bi coupe du monde baa ngi soog a tàmbali journal Tribune gis ne gaynde yi la leen yóbbu ca Qatar bu dee fukk la def nañu juróom yi yegg gi ñu yegg ci huitième de finale yi Tribune nee na jar na ko ndax dina leen may ñu encaissé juróom-ñetti milliards yu teg ñaari téeméeri millions 8 milliards 200 millions njukkeel li leen président national njukkeel ñoom équipe nationale bu Sénégal mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national Macky Sall dem na ba di leen di wax ne ndem si yàlla Pape Bouba Diop dana gën a tàlli fa mu tëdd L'Observateur nañu mbégte mi am ci réew mi démb dem na ba ci kaso yi fu ci mel ne ca kaso bu Mbuur yéenekaay bi nee nañu bi yëf yi jeexee Sénégal gagné qualifié détenu ya fa nekk dañ doon tëbaka dal mel ne ñu libéré Tribune nañu fii ci Ndakaaru moom tuuti ko noon musiba am fi ne benn xale bu góor moo duggoon ci watam di manifester ba perte contrôle wata ba dóor wata ba ci benn miiru garage ba far mujjee l'hôpital